nit ki bu jàddee yoon sañ nga ñëw seet ko ni ko jàdd nga yoon bu dee lu mu mën a bàyyi mu bàyyi ko bu dee loo xam ne fas ko yéene bàyyi ñu punir ko et puis c'est tout waaye jaar ca suuf di fexeel ku la deful dara naan waaw bu amee doole fii nangam nangam bu amee doole fii gis nga nun pouvoir soxlawuñu ko xam nga pouvoir soxlawuñu ko ma wax la ko tey pouvoir ci boppam daa dama mas am koo xam ni dafa dugg ci sama biir alal yàlla dogal am ku ko ca yedd te ki ko ci yedd di tubaab ni ma xam nga baatu spoliation ma ni ko waaw mu ni ma moom la Hitler daan def juif yi mu ni ma moom lañ la bëgg a def ba dem naa yedd ko mu ni ma parce que bu nu ko lorul ci alalam dafay am budget de guerre billaay te kooku noo bokk tariqa loolu defe nga ni jëkk na moo taxit déggul sox ba waaw moo taxit déggul sox ba yooyu dafa rafetul ci réewu jullit parce que baaxul budget de guerre pour lan pour pouvoir boo xam ni bu ma ba ma xëti lay doon loolu kenn soxlawu ko loolu kenn soxlawu ko waaye lii la ko wax ni ko budget de guerre la ñuy bañ mu am ko nangam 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 wax a wax te noo bokk tariqa bi kat loolu baaxul mu mel ni kon di ko wattandiku lu baax a baax a baax la waaw heureusement que lu ci ne yàlla daf koy faj waaw daf koy dal di faj lu ñuy doyee budget de guerre ak lu ñuy doyee pouvoir pour lan foo koy teg loolu amul moo tax suñu waxee ni PSS dañ ko doon def pour xeex ak Senghor kooka xamul affaire bi ni mu demee xamu ko mukk xamul affaire bi na mu demee gis nga dugg naa ci parti politique gis nga fi ma toog mësuma wote mësuma inscrire mësuma wote mësuma inscrire mësuma wote waaw kama inscrire loon hôtel ma ndax bëgg parteem bi may bàllu si àq ci civière lañ ko teg ndax santuma ko mu baalu ma baal ko ak ñu teg ci ñetti fan mu faatu waaw pour wax la ni yëf yi caaxaan baaxul lu nuy doyee pouvoir nun kay dañuy mën a gis gor gu mën a amee réew mi ñu jàppale ko loolu rekk la naa njaboot la tudd waaye pouvoir dang-dang ji ci pouvoir kooku kenn ñaanu ko yàlla mukk loolu kenn ñaanu ko yàlla dang joo xam ni du la wàcc mukk abadan loolu kenn ñaanu ko yàlla nun soxla wunu pouvoir yàlla xam na ko waaye nag sañ nañu am sunu xarit wóolu ko jàppale ko et puis surtout leneen mënul nekk te it bu tooñee nu wax ko moo xam dafay bàyyi walla du bàyyi waaye bu tooñee nu wax ko man looluy sama jikko yàlla xam na ko te ñoom ñépp kooko ci laaj mu ni la dëgg la bés bu nekk bu xale yi daan dal ci kaw Abdou Diouf ma ni leen am na qualité de parce que lu ma ko tere mu bàyyi ko yàlla xam na ko te daan xeex guddeeg bëccëg waaye dana am ma ni ko lii mënul nekk mu bàyyi ko yàlla xam na ko toog naa fii mu bàyyile ma doomam ni ma na nga ñëw ca palais ba maye ko mbooloo sax du fa ñëw ndax xam naa ni soppaloo mbooloo waaye nga ñëw mayal ma sama doom bu jigéen wax naa ko Moustapha Bachir ba ne dana fa dajeek yow
bu ko defee juróom benn rek la nuy doon te maire bi du Jóob moo nuy juróom benneel ndax xam naa sa jikko ma ni ko bu ma ko defee yàqal la ma ni ko ndax ñi ma bàyyale seen doom fii tey soppee sëñ Babacar te ku ci ne ilimaan jënga dëkkal laa lay booleel ca jàkka ja mu may la bu ñu déggee ne maa ngi këriñ jëm ca palais di maye ji ñu génnee ci man àdduna ak àllaaxira mu ne ma wax nga dëgg boobu gisuma ko woon mu génn ca te amul benn rancune toog naa mu téléphoné ma ni ma tey ñëpp a bëgg ma ni ko lu tax mu ni ma dama la bëgg a décorer te comme ñi ci présidence ñëpp sa xarit lañu ñoom ñëpp préparé nañu sa doom yeeg ñoom madame Ndoye ak ñoom Yacine ak ñoom Ndiir ak mu ni ma ñëpp préparé nañu seen cadeau nga ñëw ma décorer la ba ñëpp xam loo doon ci man ma ni ko kon du baax ma ni ko kon du baax mukk dafa lay wutal ay noon ma ni ko bu ko def mukk mu dal di koy comprendre ci ëllëg sa mu yónnee si ma médaille ba ak certificat ba xam ni la ma ko wax mooy dëgg toujours noonu la daf koy nangu wallaay wallaay bu ko defee yu mel noonu loolu rekk la ñu séq ak ñoom wax leen lu nu xam lu rafet waaye xëccoog ñoom pouvoir du nu ko def yàlla xam na ko